ay jullit fu ñu nekk dañoo war di fàttalente muy loo xam ne sunu borom subhanahu wa taala moo nu ko sant yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sant nu ko ndax ak matadi gu nit ki matadi kon lu war la ci ñun ñu di ko def saa su nekk ndax yu bari bu ko nit kiy def te yàlla gërëmu ko dafa fekk rek mu fàtte li ko sun boroom digal wala mu réere ko ba tax na kon day lu nu war ñuy fàttalente ak a soññante ak a ñaaxante fii nu toll nii nag dafa gën a war mbokk yi seytaane mi ngi ñuy waaj a man mbokk yi dara gënut a nekk fitna xàjjali ko jullit yi te seetlu nanu ne bés bu set ñi ngi daw jëm ca ñii di xëcc jëmale fee ñii di xëcc jëmale fële ñuy waxante yu ñaaw kenn ku ne jàpp ne moo nekk ci dëgg ku ne di dëkkal moroomam ci kéefar mel ne dañoo bokkul benn buur bu ñuy jaamu mel ne dañoo bokkul ku ñuy topp muy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam segam ab perméable dong ku ko doxale woon sa digganteeg dara dootoo ko gis kon war ngaa maandu ci xolub jàmbur ba doo dàq ak ngëmam yàlla segam tamit mënoo xam lépp loo gis te mu jaaxal la boole ko ci la nga xamul te nga maandu te boo defee sa yitte ci jéem a matale li la sa borom digal te kenn du la ko defal doo tallu sa morom matale wut te kenn du fay kenn jëfi jàmbur mbokk yi mel na ne léegi kenn gëmatul la mu gëm wala ka mu gëm yem ca waaye day diingat ak a doyadal la moroomam wala ka moroomam gëm kenn ku ne jàpp ne la mu nekk mooy li wér moroomam dafa juum kenn ku ne di yëkkati ka mu gëm di ci gaaruwaale moroomam ca ka mu gëm te wax nanu ba tey ne koo xeebal bosom mu xeebal la sa bos mu dal di jur ak noonoo aku xàjjalikoo te loolu baaxut ci nun jullit yi léegi nit ñi dañoo maandootu duñu lijjanti seen mbiri bopp dañuy luñutu mbiri jàmbur di wax lu seenu yoon nekkut di dugg ci lu seenu yoon nekkut di nettali yu ñu xamul dara di wax lu leen leerut te lii réeral nañ ci ay nit yàq ci ay diggante noona la ci ay bokk yi nit ñi léegi dañuy waxtaani gàkk-gàkki jàmbur mel ne dañoo set ñoom ci seen bopp di waxtaani sikki jàmbur mel ne dañoo mat di awte bàkkaarub jàmbur mel ne dañoo sax ñoom ci li neex yàlla te leeru leen ba xam yàlla jéggal na ko wala déet te kenn ku ne boo lañ matee sa mbiri bopp da nga ca gis lu la ka ngay sikkal tane kenn ma tut mbokk yi seetlu nanu ne alali àdduna mi ngi yàq pas-pasi nit ñi kooko tuur man koo def loo ab safaan man koo teqalee ki bokkam kooko tuur man koo wax loo lu la neex kooko tuur mu defal la sag bëgg du ca seen mu neex yàlla wala mu naqari ko kooko tuur mu bàyyi lum la jàppaloon dootu gis sa sikk loo nekk mu layal ko mbokk yi seetlu nanu ne bëgg àdduna ak daraje àdduna mi ngi yóbbe ñenn ñi dugal ci diine ji lu ci bokkul ñu topp seen bakkan di doxale nam leen neexe wut ñu leen koy layalal poñatum àdduna gëlëmal leen ba ñu wàcc yoonu dëgg gisatuñu lu du taarub àdduna ak yi bànneexam ñu nóor ci bëkku leen ciy jéem a génne sax ñu jàpp ne da nga leen a bañ wala nga añaane leen waaye ku ci dëgër bopp waxtu wam lay leere ne da nga réer dëpp day wees nit ñi àdduna rekk leen yitteel léegi moom la ñuy sàkk waxtu ne ku ko am moom la ñuy daw wuti moom la ñuy aj ca kaw moom la ñuy def mu gën fi mbokk yi li ma tey yéem ci sunu jamono ji mooy sori gi ñuy gën di sori yoon wi nu sunu borom subhanahu wa taala tëralal muy siraatal mustaqim ak sunu gàttañ lu ci jaamu yàlla ak sunu góy rek di xuus ci ñaawteef mbokk yi li ma tey yéem ci sunu jamono ji mooy sunu sàggane dee sàggane sunu bàmmeel sàggane sunum xisaab ëllëg sàggane sunu taxawaay ca kanam sunu borom subhanahu wa taala ak di wéy rek di bëgg alal di ko jiital bëgg àdduna lool mbokk yi bu ragal kenn ba topp ko ci lu neexul yàlla ko ëpp doole te moo la digal la taa'ata li maxluqin fi ma'siyati alxaaliq bul jàpp ne menn mbindeef moo yor sa wërsëg ba ngay daw ci gannaawam di ko defaluk bëggam bay fàtte ndigali suñ borom yi yàlla yor seen wërsëg yéen ñaar ñëpp te faw nga jot sa wàll te moo la digal mbokk yi ku doylu amuk dal ku doyloo yàlla mucc ku nangu dogal noppalu ko mbokk yi sunu borom subhanahu wa taala akum yonenteem sallallahu alayhi wa sallam dannoo digal ñaar yi muy ab yar ak i teggin te ñooy mbalaanum sutura
ku bëgg mbalaanu sutura kon faaw nga làmboo ñaar yi ku ci summiku nag da nga dëkke rafle te sa sutura dana xotti ko. mbokk yi kon nanu ami teggin yu mat sëkk sunu digganteeg sunu borom lu mu digal nu def ca lu nu man lu mu nu tere nu wattandiku ko lu nu man lu ni def nu di ca bàyyi xel ak bëggam nu bañ a topp sunu bakkan ci lenn nanu am ay teggin mbokk yi sunu digganteeg ndaw ñi bu nu def mukk walla wax lu ñaaw ñu ñuy gis baa ñu ñuy dégg nañu leen di won lu rafet di leen yërëm di leen teete. mbokk yi nanu ami teggin sunu digganteeg mag ñi nañu leen jox cër weg leen wormaal leen góor ak jigéen ku fonk say waajur nag doo def walla ngay wax waajuri jàmbur dara lu ñaaw. mbokk yi nanu ami teggin sunu digganteeg sunuy kilifa ci diine ji koo ci gis am na ku bootu ci moom wommatu ci moom topp ko di ko roy yaakaar ci moom ngërëmal yàlla. kon joxante cër gi ci sunu biir ak wegante gi mooy kenn ku ne wormaal kilifa ak moroomam lu mu bëggut ci kilifaam bu mu ko bëgg ci kilifa ak jàmbur. ñu fonk leen ñoom ñépp te yàlla rekk tax weg leen te yàlla rekk tax kenn ku ne gëm ka mu gëm walla la mu gëm te maandu ci gëm-gëmu moroomam. mën ngaa waxtaane sa mbaaxuk sëriñ wallay mayam te doo jam kenn loo naw sa bos bu mu la tax a xeeb sa bosu morom loo yëkkati sa bos bu mu la tax a suufeel sa bosu morom. ku ci jàpp ne sab sëriñ amul morom fexe koo roy jaar ci tànkam di jëfe ndigalam di moytu ay tereem bu fekkee yàlla rek a leen boole bu fekkee yàlla rek a tax nga topp ko te nga fexe yow tamit ba sab sëriñ am taalibe bu amul morom te nga maadu. ñoom ñëpp diine lañ fi nekkaloon xam-xam lañ fi nekkaloon di liggéeyal yàlla akub yonenteem ci mbindeef yi boole ca doon ay bokk. ñoom ñëpp amul kenn koo ciy dem ciy mbindam te fekk ko ca muy sant ñabooti ca moom ab yar ak i teggin te loolu mooy warmaal mag yërëm ndaw sa moroom nga def ko ne sa bopp. kon ku ci deful lii wàcc nga ndigalal koo mën a bootu ci ñoom. mbokk yi kon nanu benn la suñ bopp bëggante te yàlla tax warmaalante te yàlla tax suturaalante te yàlla tax yéenante aw yiw di sàmmlante sunuy der te ñu xam ne am na ñoo xam ne bu ñu sañoon lislaam néew doole tariqa yi tas kër yi xàjjali ko njaboot yi leen ŋànk réeroo buñ leen ko may ay waay buñ leen ko may innamal muminuuna ixwa ay bokk lañ bu ñu xajal seytaane mukk sunu diggante. mbokk yi nanu teel a jooy sunuy bakkaar réccu ko te tuub ko balaa ñoo sunuy bokk a jooy. nanu teel xisaab sunu bopp te gis ne sunuy ñaawteef bari na sunuy jëf yu rafet néew te bari ragg-ragg balaa ñoo sunu boroom xisaab. nanu teel a yenu coonay topp yàlla te nangu ko balaa ñu ñoo yenu di ñu yóbbu ca sunuy bàmmeel. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.